هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. yàlla gi saxal ak nubuwa di leeral njëriñ li tax mu def ko te mooy waar nit ñi ragaloo leen bisam mbugal bii ñëw ci kanam. yàlla ne wa anzirhum na nga leen waar yawmal asifati bis penc bay aji jege si. waaw yawmul asifa ismun la min asma'i yawmil qiyaama waaye asifa mooy alqarib asifatul asifa kon bis penc bii aji jege na nga leen ko ragalloo. isil qulubu boo xamee ne xol ya la dal xanaajiri aji nekk leen ca prox ya mu mel ni xol yi dañuy génn ba yegg si fii. léeg-léeg nga dégg olof ne sama xol bi fii la may yem waaw xam nga ne xol ba moom nga place am waaye lan nga bëgg a wax mooy bu nit ki demee ba jaaxle ba mel ni xolam da doon génn ba yegg si fii nga xam ne wax sax mënatu ko ragaloo leen bis boobu. bu ko defee kaasimiina ñu di woy wann seen mer moomu waaw kasama xaysahu mooy mer ba noppi te feeñaloo ko wal kaasimiina al xaysa wal aafiina ani naas. boo defee mu mel ni dañ koo bëgg a delloowaat ci biir mer mi te duñ ko mën a delloo. maali zaalimiina di ñeexal way tooñ yi min xamimin xarit wala shafiin du jàggeen ajramu yu taaxo ba ñu koy topp. waaw ba ñu koy topp loolu la mantiq di wax mën nga koo tuddee mafhumul muxaalafa bi la yuxtabar walla nga ne li ñu tuddee maanaam nafyul mawdu la yadullu subootal mawdu walla nafyul maxmul la yadullu subootal mawdu. bu fekkoon dama ko tekkee maali saalimina di ñeexal way tooñ yi min xamimin xarit wala shafiin du jàggin aji rëmm yu taaxu bokk des na ko topp parce que wa jumlatun baxda nakiratun naxtun jumla yu taaxu dafay nekk naxtu ci shafi parce que shafiin nakira la yu taaxu jumla la fi'lun mabniun lil majhul la naa'ib fa'il damir mutan fi jawaaz taqdiruhu kon dafay nekk naxtu foofu kon dañ cay déggee ne danañ am ku leen rëmm mais dañ ko dul déggal amuñ rëmmkat boo xam ne des na ko topp déedéet du noonu amuñ ko faf nag moo tax ñu dégg ma ne ñeexalu leen xarit du jàggeen aji rëmm yu temps ba ñu koy topp amuñ ko sax na ba ñu koy topp dañ koo amul waaw loolu façon waxin la ci arab. mafhumul muxaalafa bi laa yu'tabar waaw bu dee ci usul bu dee ci waa mantiq ñoom duñ ko waxee noonu ñoom dañ la naan dàq maxmul du tekki na mawdu dafa am waaw laa tuxni shafaatuhum seen rëmm ma du jëriñ mu mel ni dañ leen di rëmm kon yow parce que yow dégg nañ ci ne kon rëmm bi am na rëmm bi daa am soxna yàlla moo xam na moom yàlla xaa'inatal a'yuni aji wor ji bët ya wala bët ya da way wor mooy idaafatu sifati ilal mawsuufi noonu lañ koy tuddee li fi nekkoon mooy ya'lamu al a'yuna al qaa'inata moo waroon a nekk naxtu ci al a'yuna muy sifa bi a'yuna bi di mawsuuf bi mu jël sifa bi daafloo ko mawsuuf bi muy idaafatu sifati ilal mawsuufi waaw kon yàlla xam na bët ya da way wor. bët bu wor mooy lan mooy bët boo xam ne day sàcc di xool luñ ko tere lii dañ la tere nga xool léeg nga si nga xool ko ca bëtuwaat ko sàcc boobu ngay def di xool te li ngay xool mu doon luñ la tere lu xaraam ci lislaam yàlla ne yëg na xam naa ko waaw
ndax wamaa ak la nga xam ne tux fii dana nëbbu ko asuduru dënn ya non seulement li nga def mooy sàcc bi nga sàcc xool mais ba ngay def loola la ca xool ba lan moo tax ngay sàcc di xool teñ tere la ko yàlla ne yëg naa xool bi yëg naa la nga denc ca xool ba ci jamono ba ngay xool bu ñu jéggalu de xama fu ñu jëm ah bu ñu jéggalut xama fu ñu jëm yaalamu xam na moom yàlla xaainatal ayuni bët ya da way wor wama ak la nga xam ne tux fii dana nëbbu ko asuduru dënn ya xam na ko wallaahu yàlla yaqdi mooy xàtte bil xaq dëggam wala si ne ñi nga xam ne yaduuna ñoom ñu ngi leen di jaamu min dooni wali si yàlla ñooñu laa yàqu doon duñ xàtte bi sey in dara waaw yàlla ne ñoom ñañooy jaamu bu ëllëgi du ñoom ñooy xàtte de waaw du ñoom ñooy xàtte de waaye man mii ñu bafi bu ëllëgee may xàtte te man dëgg rek lay xàtte inna allaha naka yàlla huwa moom dong asamiu mooy aji dégg ji albasiru mooy aji gis ji mooy aji dégg li ngeen di wax albasiru mooy aji gis li ngeen di def yàlla li ngeen di wax ump ma li ngeen di def ump ma li ñu dégg ci aay yooyu mooy yàlla dafay leeral tiitaangey taxawaayu bis penc danañ dégg ci aay bi yàllaa ngi leeral ne fu fa xarit amu fa ku fa yërëmit amu fa ñeexal tooñkat yi danañ dégg ci aay bi yàlla di leeral yaatu xam-xamam ba bët bi woor di xool sax luñ ko tere yàlla ne xam na ko waaye la ca xool ba it xam na ko danañ dégg ci aay bi xàtteeb yàlla bu màndu waaw te loolu la koy waral mooy kàttanam lu yaatu ak xam-xamam bu yaatu léeg-léeg xàttekat fii xàtte fekk lam xàtte du dëgg ndax kam jox dëgg moomu ko kam xañ dëgg amu ko waaye fekk sax du jubluwaayam moom ñàkk gum ñàkk a xam mbir mi dëgg moo ko yóbbee loola waaw ndax seede ya la ñuy wax ak yow ci yooyu rek ngay dépendre ak dossier bi lañ bind est-ce que exactement noonu la demee est-ce que ñañu la ñuy wax noonu la demee yow boo dépendre ca loola mën ngaa xàtte mu nekk dëgg mais mën ngaa xàtte fekk li nga àtte du noonu fekk sax nag du jubluwaayu ki doon àtte loolu du doon jubluwaayam waaye ñàkk a xam dossier bi ak la xew dëgg-dëgg moo ko yóbbee yàlla nag loolu daf ko dul dal yàlla moom dafa xam lépp benn waxkat di wax mu ne ki la yónni ànd ak yow ci yoon wi ki la yónni ànd ak yow ci yoon wi njëkk la fu nga jëm mu ne loo defee ne da koo xamut mu ne daf ko noppee waaye xam na ko dala ko waxul rek ndax ci yoon wi loo fi def xam na ko ndax yéen a ànd fa nga jëm mu njëkk la fa toog di la xaar nga ñëw fekk ko fa waaw mu ne loo defee ne xamu ko mu ne di la yéexee rek waaye loo fi def xam na ko yàlla na awalam yasiroo ma ñoom xanaa dañoo doxut fil ardi ci suuf xanaa dañoo wayaasewut fa yansuroo ñu xool kayfa kaana naka la nekkee xaqibatu lasina mu jëggaa ñi nga xam ne kaanoo nekkoon nañ min qablim ñu leen jiitu woon yàlla ne ñoom xanaa dañoo wayaasewut ci suuf jéem a xam ñi leen jiitu woon fan laa mujj ak ñoom kaanoo nekkoon nañ hum ñoom asal di gën a tar min hum ci ñoom quwwatan kàttan te ñooña ñoo leen ëppoon kàttan ñoom ñii wa asaaru dañ leen jékki fil ardi ci suuf ay wa asaaran ak lu ñuy jékki fil ardi ci suuf ñoo leen ëpp lu ñu doon bay maanaam bu dee kàttanu mbay lañ ca fañ ca àggoon ñoom ñi àgguñu fa te yàlla ne fa aqsum jàpp na leen allahu yàlla bi sunubihim sabab seen bàkkate yàlla ne duma naa leen wa maa kaana nekk loolu ñee la min laay ci yàlla mbugalam yàlla min waaqin aji fekk te ba leen yàlla bëggee duma amul kenn ku leen mën a fegal mbugalam moom maa ñoom dañoo xamul loolu saaliku loolu li ko waral bi anoom na ko ñoom kaana nekkoon na tihim di leen ñëwal rusuluhum seen i yonent bil bayyinaati ànd ak layu leen naññi fa kafaru ñu weddi fa aqasum jàpp leen allahu yàlla def leen yónne ay yonent yi indi ay layu leer waaye ñoom dañoo weddi yàlla jàpp leen innahu naka moom yàlla qawiyun aji xam kàttan la sadidul iqaabi aji tar mbugal la yàlla ku am kàttan la ku métti mbugal la
danañ jege ci aaya bi hikma bi wax ne al aqilu man i'tabara bi ghayrihi gis nga nit ku am xel du xaar ba yëf yi dal ci koom mu doog a waaru wala mu doog a jàjju waaye ci ñeneen ñi ngay xool waaroo ca ñoom nga xam ne que kii li ko dal lu ko yóbbee nga ne nangam la def nangam jooju nag moo ko jural lii boobaa yow boo ca waarooy mooy loolu yow doo ko def parce que boo ko defee la ko dal dalay dal yow it waaye doo xaar ba mu dal la nga ne dootuma ko def al aqilu man i'tabara bi ghayrihi maanaam nit ki def bakkaar yàlla jàppee ko bakkaar ba loolu doxalinu yàlla la ci kaw suuf te duut luy changé tuub rek dellu gannaaw yàlla bala boo ko deful bu ëllëg mu jàpp dinañ dégg ci ay bi ne yàlla ku mu bëgg a duma amul kenn ku la mën a xaar waaye nag ku tuub yàlla nangul la sa tuub bàyyi na loolu wala qad arsalna yónni nañu Muusa yonent yàlla Muusa bi ayatina ànd ak suñuy kéemtaan wa sultaanin ak i firnde mubiinin bu leer naññi yàlla ne yónni naa Muusa jox ko ay kéemtaan te xeet wa ci la bokk loxo ba ci la bokk aywa njéréer ci la bokk teeñee ci la bokk deret ji ci la bokk ay kéemtaan yu bari la lu war a mat juróom-ñeent jox ko firnde bu leer naññi buy wane ne ab yonent la fan laa ko yónni woon mu ne ilaa firawna ci firawna wa haamaana ak hamaan moo nekkoon ministre ba wa qaaruuna ak qaaruun moo nekkoon borom alal ja waaw doomu papa bu ndaw la woon ci aywa ci firawna fa qaaloo ñu ne saahirun njeberkat la kazaabun narkat la ñu ne Muusa am njeberkat la am narkat la loolu nañ wax falama jaahum ba nga xamee ne indil na leen bil xaq dëgg min indina dëgg gu tukkee fi ñun xaaloo ñu ne uqtulu rey leen am naa allazina doomi gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ maahu ànd ak Muusa ñi gëm Muusa ànd ak moom seen doom yu góor yi na ngeen leen rey wastah yu na ngeen desal nisaahum seen jigéen ña waaye jigéen ñi moom na ngeen leen fi bàyyi yàlla ne wama kaydul kaafirina déet pexem kéefér ilaa fi dalaalin ndare mu nekk ci nax saay parce que nee nañ buxaaba yi ñoo waxoon Firawna ne ko sa nguur gi ëllëg bala ngay folleeku ka lay folli ci banu Israël lay bokk loolu moo la fiy jëlee mu ne ñu am benn année buñ boo xam ne dañ ko ne te kooku ren la war a judd année boobu nag képp ku judd tey góor rek Firawna rey waaw ku ci ëmb sax dañ lay topp di la surveiller ku ëmb rek ñu ne diw ëmb na bu juddoo buy góor rek ñu jël rey bu dee jigéen ñu bàyyi fa pexe yooyu ñu doon def pour ba duñ fi jógee ci seen nguur googu yàlla ne pexe moomu nax saay na parce que pexem kéeféer la waaw ka war a judd ca at ma judd na màggee ca këram ba noppi ëlbati ko daaneel ko parce que munta sotti wa qaala dal di wax firawnu ne daruni bàyyi leen ma aqtul ma rey Muusa waaw dafa jël décision ne day rey Muusa mu mel ni dafa am ñu ko doon tere mu ne déet bàyyi leen ma rek Muusa moom il faut ma exécuter ko danaa ko rey bu ma koy rey nag wala ya doxa nag xoo rabbahu borom pour mu jàppale ko waaw noxoo yàlla waaw yàlla bi mu wax ne moo ko yónni na ko xoo mu jàppale ko waaye moom Muusa moom danaa ko rey mu indi ñaari raison ñaari lay yu tax mu ne daf koy rey waaw dama ko rey c'est parce que nangam danaa ko rey c'est parce que nangam ñaar la wax bu njëkk bi moo di inni naka man axaafu damaa ragal an yu baddila mu sensé diinakum seen doxalin bi maanaam système bii nekk fii Moussa buñ ko fi baxee système bii dana ko changé te système ba mooy lan mooy waa copte yi ñoom ñooy mën nañ ko tuddee parti au pouvoir ñoo ca nekk te bokkuñ xel jox ko aywa banoo Israël ñoom ñoo nekk parti d'opposition te dañ leen not xamuñ benn droit lu ne ñu teg leen ko seen doom yu góor yi sax ñu ngi leen di rey te mënuñ ca dara doom yu jigéen yi ñañ fa bàyyi ay mbindaan lañ leen di def di leen liggéeyloo xataa ñoom da nga gis ku jënd sa yëf ne
banu Israël bi yeenul mu yeenu ba fa nga ko bëggee mu teg fa nga ne ko demal doo ko fay système boobu nag bëgguñ mu jógee fi ñu ne nag Moussa mii buñ ko fi bàyyee lii dana ko changé inni axaafu an yubaddila diinakum parce que baatu diina buñ ko wax ñu jàpp ne diina mais diina dafay tekki doxalin day tekki aada waaw pas diina comme ñun niñ koy waxee nii la déedéet doxalin lay tekki mu ne nag doxalin bii ragal naa bu ma ko fi bàyyee dana ko changé muy benn ñaareel ba aw an yushira wala mu feeñal fil ard ci suuf alfasada yàq wala suñ ko bàyyee ba mu am doole dana commencé di rey comme moom na muy reyee dana commencé di jàpp di tëj te loolu it du baax ñaar yii nag kon war naa tax Moussa dañ ko war a exécuter bi mu jëlee décision boobu ne day rey Moussa wa qaala Moussa ne ko indi naka ma dem xostu làqu naa bi rabbi sama borom maa ngi dem làqu ji ci sama borom wa rabbikum ak seen borom yëpp te borom boobu mooy seen borom min kulli mutakabbirin ci bépp aji rëylu mooy koo xam ne ab tyran la laa yuminu du gëm bi yawmil hisaabi bi sab rek la parce que lii ku koy def ku ne gëmoo rek le waaw kon yàlla ci lay dem làqu ci amaana dana ma musal ci yow li ñu déggee ci aaya bi mooy yàlla day defal yonent bi di ko xërtal ci muñ aywa ak supporter coono yi nga xam ne ñu ngi ko doon teg mu jox ko moroomam muy Moussa ne ko jàppal xolal ci kaw parce que Moussa mu ngi bokk ci ulul azmi te yàlla nee na yonent wasbir kama sabara ulul azmi mina rusul dinañ déggee ci aaya bi ne ab tooñkat ci bépp jamono du fegu mukk aywa maanaam wëlis fen wala boog yi tuddee talfiqul tuham créer ay tuuma ba noppi teg ko nit ki waaw parce que da ngay gis kii mu nekk ci loo xam ne gis nga ne arrangé wu la bëggoo mu jàll te doo mën a doo am droit dal ci kooku parce que peut-être am na ay loi yu leen tënkee yoo xam ne amul droit dal ci kooku waaye gis nga ne la muy def arrangé wu la bëggoo loola nooy def ba jàpp ko da ngay créer ay tuuma fexe ba taqal ko ba boo ko jàppee ñu ne tu as raison am nga droit pour jàpp ko parce que temps et temps fekk yooyu yaa ko créer rek teg ko ci kaw mais amut loolu yaa ngi koy déggee ci Firawna li mu taqal Moussa bëgg na rey Moussa parce que discours bi Moussa yore arrangé wu ko mais mënul tëb rek jàpp ko kon il faut mu am lu ma ko tuumaal dama ragal mu changer système bii dama ragal bu fi amee doole dana fi commencé di yàq di rey di tëj raison yooyu nag war na tax kon ñu jàpp ko gis nga ko loolu ca jamono Firawna la ba suñ joone tey ji te day continuer di am waaw bu ñu amul ci yow yoon rek tuumaal la danañ déggee ci aay ne menace de mort kooku aadaay maanaam ñi nga xam ne ay tyran lañu nga xam ne dañu jëfandikoo doole toujours boo leen buñ la mënta xeey ci ay lay ci ay argument yu walaabal dañ lay menace de mort dañ lay def waaw di la wax yoo xam ne boo ragalee rek da ngay dal di toog waaw gaañi moom xaalis lañ yor doole waaw des fois ñu jaare la ci jigéen ñu ñett des fois bu ñu gisee ne yow nitu ëddina nga ko bëgg a xaalis nga te li ngay def ni arrangé ne dañ lay xool ci ruq tegal la xaalis jëlal li nga bàyyi lii boo dee nitu ëddina nga jël xaalis ba kenn dootu la dégg la nga doon wax lépp nga teg ko ci suuf da ngay ëlbati sax di taggaate nag wala ñu jox la poste wala buñ gisee ne yow buñ la jaaree ci xaalis amaana nga bañ ñu piégé la
mën nañ la jaaree ci jigéen boo rëccee foofu nag ñu jëfandikoo doole loolu lu fi yàgg la moo tax gis nga noonu duñ baax moo tax booy lire histoire da ngay gis ñu bari ñoo xam ne daaneel nañ leen mais ci jigéen lañ leen jaaree waaw booy lire histoire ci jigéen lañ leen jaaree waaw ba daaneel leen loolu système la boo xam ne buñ xam la bu jàng histoire da ngay xam loolu. danañ jóge ci aay benn làqukaay bi gën pour ab jullit ci lépp lu muy tiit wala lépp lu muy ragal mooy yàlla waaw loolu mooy làqukaay bi gën pour ab jullit bu demee ba tiit na dellu ci borom bi. inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا